Alaaji Umar Taal o tabtiri o wiyama tabtir Umar o maninama inde Cheikh Umar al Fuutiyu koɗo subaka ñumro nangue hoore Marioma Banjagara Marioma Banjalla Marioma Madina Marioma Waitela Marioma Santali Nyande wade Madina Bere bolol firtama Andi walde Madina bere kolonyal gonnama wallahi jara Mamoudou Amar Kurawan ade wada Alpha Oumar Ceerno Bayla ado Aliou Njarabi poto tawako jara ma jambarebe yadunoɓe Cheikh Oumar kay nimsita Jamnati Fuuta bibe tokna be Fuuta gare nyambene mawbe men darinobe diggibe made koy fani magole jambare Afrique yejita lam toro te dikisa digi mana fore Afrique yejita Ndeysaan ji jam la lay berdam doy di geggami mi joji musdi kodo mi hamto mi sabito mi jo hakima mi taga hakima sangay sangare de koli mbedi be bani jamma ji tingre bombe sagatabe lewle walde minare
marutara Padat maite marutara Jamana ni jangan marutara maru ya Waliyal waliyabe marutara maru marota ma xani moo doon sëriñu Alfahima Yoro muy nijaayu Cheikh Sidi Alhaaji Malick ja foofu la waye borom jiyaar ja foofu la waye ko xam ne ca dëgg-dëgg bu ne tey Afrique ca dëgg-dëgg ñëpp ngi wax ashhadu an la ilaha illa allah def na ci lu bëree bëri kooku mooy Cheikh Omarul Fuutiyu mu ànd ak Samba Jabare Samb mu daan maamam ak baayam daan wéyal buuna ak alburi Samba Jabare Samb yaroo ci keppaaru Madame Yaay Sidi mu jox ko doomu Alaaji Malick ja Alaaji Mansour mu yar ko ñoom ñëpp tey nag ñu ànd xalam buum gi xam ni Alaaji Malick daf daan wax ni tariixa bu xam ne Omarul Fuuti yu doonu ca dara lu dul taalibe Alaaji Malick nga ca tariixa booba Baaba Maal tey siggal nga askan wu réew wi muy Sénégal ak Afrique ndax Samba Jabare nee na léegi ca dëgg-dëgg sa dundu pertul waaye ñi xam ne duñ leen daan waxtaani démb ak barki démb ak fi diine aw ak fi lislaam aw Baaba Maal mosoo fàtte loolu di indi Cheikh Omarul Fuutiyu ndax lislaam kenn mënu ko wax ci indi woon Cheikh Omarul Fuutiyu kooku mooy Baaba Maal Cheikh Tidiane yaakaar naa ni Mbasu Ñang kuy Mbasu Ñang nag en 1974 Mbasu Ñang ak Baaba Maal ci la ñu intégré troupe bu mag bi Leslie Fouta ci la xamante nag ak Samba Thiam mi nekkoon fii ci rajo bi yàlla ko yàlla yërëm mu daal di xàmmee Baaba Maal xam ni kii ca dëgg-dëgg mu xàmmee Baaba Maal xam ni kii avenir u Sénégal la ak avenir u Afrique la Baaba Maal masul denc di ànd ak Mbasu moomu nag la ñu bëgg woo waxtaan ak moom maag Cheikh Tidiane ànd Mbasu Ñang jama funtimi ummi mi Kimi anda beda paige jine jada karena jimi o yiro o yare Kimi anda beda paige jine jada karena jimi jama funtimi ummi mi Kimi anda beda paige jine jada karena jimi o yare jamma funtimi takimi yondam beda paige ne jata o yare
jamma funtimi jamma funtimi ummi mi Akimi yona beda faygide tine jada karina kimi o yiro ado o yiro oyare o yiro yiro o gele kina mata o tengele udo keke o yiro oyare o yiro o yiro o yare Akimi yona beda faygide tine jata bina kooku c'est ànd ak moom en 111 Podor boobu temps maa ngi def 4e CG bi ñuy def 3e man ak Mansour Seck nu ñëw ci troupe départementale bu Podor représenté région du fleuve am médaille d'or bi ma delluwaat Podor mu am rencontre entre troupe départementale bu Podor ak lycée Charles de Gaulle ci laa xamee Baaba Mal bu baax booba temps man maa doon chanteur bi boobu lu baaba di def moom en 113 Baaba Mal ma doon déglu ci rajo bi moom ak Mansour Seck mais bu nu ñëwee ba année 75 ci la Baaba Mal dugg ci biir musique bi man tamit ma xamee ko bu baax jox ko doole nekk vocaliste man maak Mansour Seck mi toog tey ba vers les années 117 Baaba Mal créé Yelitaare Foot ba 1982 ci la dem France mooy li ngeen wax léegi rek loolu na demee. lu ci morceau bi ci tegu Cheikh Tidiane ɗum noon caggal nde kettiɗen joni mbasuma gum sohna to ñandan dinguel gadadi joni noon Elage Mal sikki ala paaɗen kay morceau Mamadou Moussa jillu yiro jillu ɗum noon mataw joni en duttoto e jillu tawde ɓiɓɓe Fouta ɓe ko ɗanniɓe en jilloto kadi yillami giɗo yillami ne mbawmi Aziz taw ndungu so rumi dabbune jam koye weeti Dakaru koy na weli kono njilam leeli ar Mamadou giɗo gira nawran Fouta kadi yillami giɗo ya yillami ne mbawmi taw ndungu so rumi dabbune jam wiyete taw maayo tenni weli lumbade taw sisi ɓe jeeyi dogani belal jeere kankan ɓe jeeyi dogani belal temme kaw dembatire fayi dow jeere waranam lella tonganam cama ba jeeri banda doyaade mbaɗa salmina nenam mbeɗa salmina baba mbeɗa salmina gogoyo mbaɗa salmina kawam mbaɗa salmina miñam men mbeɗa salmina badam
men mbeɗa salmina feddam dow mbeɗa salmina feddam mbeɗa salmina feddam les mbeɗa salmina feddam jamma jengi nina wade ñaari nina o nina ndogu foyni nina sayide sare duniya nina ada ñama ada mijo nina ada leli ada mijo nina hajika afella ani taw non ko gilli waynima ina tindi doyra wuro njagu bay mulunde Demma nina oy nina wayni fedde dande leño nina wayna buguna se yembal nina wayni buguna se yembal waynina dande leño nana jara ayuna mi dañi on dañi mi dañi en dañi mi dañi on dañi en dañi ha feddam dande leñol mi dañi woyo nele dande leñol mi dañi mbogu nas mo yembal ha mi dañi mbogu nas mo yembal mi dañi yo mo Ndakaaru jall joobo mi dañi ya oy lela dede mi dañi ya buguna mo yembal mi dañi mi hawlaat mo yembal yaay mi dañi yeah. ɗum noon El Hadj Mal gonɗon kay heblade faade morceau El Hadj Mouhamadou Moussa Alhaji Mouhamadou Moussa Saydou Siré Ndiaye Hammad Sawa Kunna ɓoyɗo gaɗeji Jamli jeeya ko dara halayɓe Fouta fof ne andi walla Pulaar fof ne andi walla kadi Sénégal e Afrique fof ne gandi holi kanko o gollimo e gurdam makko ko ina naftore ha joni nde tawno ko juutata ko eno yimɓeɓe ceedori wona tan hewde balɗe ala ko golle ɗe ko ɗum ɗon simtate Alhaji Mouhamadou Moussa Saydou Siré Ndiaye Hammad Sawa Kunna ɓoyɗo gaɗeji Jamli so tawi yimama ambo hande jimol ɗum noon Elage
mere dunuya velani ndari duna funti foyni adona ko mere dunuya velani ndari duna funti foyni iye adunya ko mere dunuya velani mi woni duna jalni wayni adona ko mere dunuya velani ndari duna funti foyni damanjay nana wanni damanjay nana ya wanni gante nana adona ko mere dunuya velani ndari duna funti foyni damanjay nana ya wanni dine gawlo nana damanjay nana ya wanni dine gawlo nana nan damanjay nana ye damanjay nana ya wanni farba bewdo nana adona ko mere dunuya velani ndari duna funti foyni damanjay nana ya wanni demba janana jamba ja damanjay nana wallahi ya wanni gidam golle nana nan damanjay nana ye damanjay nana Alhaji Dabbo Njaay nana adona ko mere dunuya velani ndari duna funti foyni bana Allah bana Allah bana Allah lo mami jare no lado esomana ala samana ala samana ala lama me jare no lado ye jare no lado jare no lado ye jare na mawbe men jare no be darde nan bellu be dine yaluma berkuta doro hayato ala jalama mi mamma layla Alhaji Mamadou Moussa esomana ala samana ala ko samana ala lama me jare no lado Alhaji Mamadou Moussa alaje mama kagandala kando bindi e mamma modara alaje dara mama sunima mamma Sénégal sunima hayata Bokke mama sunima mamma Mauritanie sunima alaje mama Allah yurmo ya ko Mamadou Moussa alaje yo jude moƴƴe jabo may Mamadou Moussa hayata mama mama Mamadou Moussa alaje mama Mamadou Moussa alaje mama damo mama yeah mama yeah mama yeah mama Mamadou Moussa Alhaji Mamadou Moussa hayata dara mama sunima mama Sénégal sunima alaje Bokke mama damo sunima mama Mauritanie sunima hayata mama Allah yurmo ya ko mama modara alaje mama damo Mamadou Moussa alaje mama damo mama yeah mama yeah mama yeah mama Mamadou Moussa yaakaar naa
nga def ci soirée Baaba Maal bi. waaw kontaan naa trop si soirée bi. waaw kontaan naa trop. noo tudd. maa tudd Ndeye Binta Diallo. Ndeye Binta Diallo yow nag sama jigéen. maa ngi tudd Amilo Sall. Amina. Amilo Sall. Amina Sall. kontaan nga trop tey. kontaan naa trop kay. ci soirée Baaba Maal. waaw trop kay. xam nga ni le 18 ma nga jëm Daniel Sorano waaw. c'est président de la République Abdou Diouf moo koy présider. noo tudd. man maa ngi tudd Aliou Sall kontaan naa bu mënum wax nga jégal ma. ndeysaan sama jigéen tur wa. Jéena Bokk Yaate laa tudd. loo xam ci soirée bi. neex rek laa ci xam. noo tudd. Mamadou Dieye. Mamadou Dieye loo xam ci soirée tey soirée sénégalaise bi. ba suba du ñu tas. ba suba du ñu tas. ah kii nag technicien bu mag la ci rajo bi loo xam ne ci soirée bi tey. El Hadj Mansour lu ñu def lu kontaan bëgg nañu trop te ñu ngi sant gannaaw yàlla ak yeneen ak suñu waajur ñu ngi sant direction générale bu RTS bi organisé soirée yu mel nii di dëkkal nit yi seen démb dina fati seen barki démb lee noon El Hadj Mansour Allah jaarama a jaarama e yimɓe mbawata ko yettude caggal jetti Allah e nelaɗo mi jignaɓe men goto foof e min jetta direction générale RTS bawɗo wadde gueɗe baɗe ni henne ina holla leydi ndi hanki mum e heccaki mum tawni kadi ko waɓen Baaba Maal en walla nde woɗɓe waɓen Demba Dia en Youssou Ndour en Ismaïl Lo en kinne laamen goto fof daro siftiniɓe hanki men heccanki men Allah jaarama jarama Fanta Kante iye baba ñanawma daka bana Baaba Maal ɓe ceɓawña jama sirana alors madame Fall. soirée bi neex na trop. soirée bi neex na trop soirée Baaba Maal. franchement daal soirée bi neex na trop neex nañu trop kontaan nañu bëgg nañu. soirée bi neex na trop. merci soirée bi neex na. loo xam. ah kii nag xam ngeen ko yaakaar naa du ma leen ko présenté que pensez-vous de cette grande soirée. Je suis fière de Baaba Maal, d'autant plus qu'il est un de mes parents tout couleur. Je crois qu'il a fait encore une fois la preuve que c'est un très grand artiste. yaram yëpp a daw. yaakaar naa ni kontaan nga tey ci soirée bi. kontaan naa ci trop Hadj Mansour parce que Baaba Maal lu mu def lu mu wane li mooy intégration indi na fi wax na fi wolof wax na fi tukulóor day woy bambara di woy lépp Baaba Maal lépp lu mu def ci Sénégal mu ngi koy liggéeyal pour unité Sénégal pour que la paix soit retrouvée gis ngeen lépp lu ñuy def fii folklore lay boole ci modernisme boole ci lépp mu ngi bëgg ñëpp nekk benn liggéey dëkk bi moo tax ñëpp nañ war a nekk Sorano pour liggéeyal Baaba Maal ak liggéeyal Sénégal. Que pensez-vous, Suzanne, de cette grande soirée de Baaba Maal? Je pense que c'est très bien. Je suis très contente d'être ici et j'espère que ça va aller. Développer. Oui, bien sûr. dégg ngeen Baaba Maal noo ko bàyyi Baaba Maal moom du tàqale Baaba Maal foo ko fekk mu ngi fexe ca dëgg-dëgg moom jukko puso la yore Baaba Maal amewul jukko paaka amewul jukko lancet paaka ak lancet saa yu nu jógee rek noo ngi tàqale Baaba Maal moom saa yu jógee rek mu ngi tàqale kooku mooy le grand sénégalais Baaba Maal. Baaba noo ngi lay déglu. jonde mere nawata ndaɗo ten ibelen go meeli goden ya joni yalana en ndaɗo den nde leydi ma jattano ɓiɓe leydi fo ngumo nengo moli ganade leydi mumen ibelen mumelu goden jonne alana en ndaɗo ibeledi afriki biɓe jambareɓe biɓe jambare medan wulde ade gongo ibelen gumeli goden jonne alna en ndaɗo den kedemi yalana on ko ñalli leydi men kedemi yalana on ko ali ton
rewɓe ngoyi sabu hokke rewɓe dima ɓiɓɓe leydi ngummeli goden ko jonde alana en daɗoɗen komi jeeti hoɗorde tati wayino kennarani nder leydi men ɓiɓɓe leydi mumeli goden ko jonde mere nawata dadoden kalis komi jeeti safara tati wayino kennarani nder leydi men ɓiɓɓe leydi mumeli goden ko jonde alana en dadoden en ɓiɓɓe leydi mumeli goden ko jonde alana en dadoden dunia ko jamanuje saaje jamanu ma fewne sani ma rene dunia ko mayo ɗam jogɗa fof a jogdata nden noon kadi jogen dila men dila lelane ñembene mawɓe me darinoɓe ligiɓe ɓe leydi afrique ɓiɓɓe jambare meɗan wulde alde gongo ɓiɓɓe leydi ngummeli goden nde leydi mojjatama ɓiɓɓe leydi fof ɓiɓɓe leydi ngummoli ganade leydi mon ɓiɓɓe leydi ngummeli goden keɗemi yarana on ko ali leydi men kedemi hala non ko ari ɗo garoy maro jatiyo kilwin ma jirien miskine bomboyi sabo kere beydi may nder leydi men yo aduna koy mi deedi hoɗorde tati o safara tati wayino ken arani nder leydi men nden ɓiɓɓe leydi ngummeli goden ko jonde mere nawata dadoden ɓiɓɓe leydi afrique ɓiɓɓe jambare meɗan wulde alde gongo ɓiɓɓe leydi mumeli goden ko jonde alana en dadoden ɗum noon golle ma peewi elage mal tawde woni ko ɓiɓɓe leydi wonno ko adi noon ko eɗen jokka golle ɗe mataw men namno hay soko question goto tan faade Baba Maal ko gonga ni won bandiraɓe hewɓe oɗo saaha ƴeewoɓe ayawo habrirde dowla Sénégal tawa kalata ɗemgal Pulaar tawa kalata ɗemgal Jolfe hayso woni namdoɗen elage mal hay soko question goto tan tawi woni en français donc je voudrais bien poser une seule question à Baba Maal en français
pour la majorité de nos auditeurs qui ne parlent pas les langues nationales Pulaar et Wolof. Monsieur Mal, qu'est-ce qui trouble aujourd'hui le sommet de l'artiste Baba Mal? De l'artiste Baba Mal? Oui, de l'artiste Baba Mal. Ah, Tijane, ça c'est une question difficile. En tout cas, en tant qu'artiste, j'essaie de ne pas avoir un sommeil troublé, parce qu'on ne peut pas faire de l'art tant qu'on n'a pas l'esprit tranquille. Quand on a des arrière-pensées, quand on a peur, quand on sent qu'on n'est pas libre, on ne peut pas faire de la musique, on ne peut pas s'épanouir, on ne peut pas dire les vérités comme on les sent. Mais ce qui me préoccupe actuellement, c'est que, comme je le dis très souvent, je voyage beaucoup ces derniers temps. Je rencontre beaucoup de gens qui travaillent dans le monde de la musique. Je vois beaucoup de musiciens de par le monde et je sens qu'il y a un intérêt particulier à la musique sénégalaise, à la musique africaine. Et j'aimerais bien que tous les artistes comme moi, comme mes compatriotes et même les plus jeunes, que nous puissions comprendre que nous avons un rôle important à jouer dans la musique universelle d'aujourd'hui. Et ce n'est pas pour rien que des multinationales viennent signer avec des maisons, avec des artistes comme Youssou, comme Ismaël Lô ou bien d'autres musiciens de l'Afrique de l'Ouest. Et je dirais que ce qui me préoccupe, c'est que les gens, qu'ils puissent comprendre le message de la musique africaine, que ça soit en Afrique, que ça soit en Europe, que ça soit aux États-Unis. Que nous puissions comprendre que cette musique, peut-être qu'elle a la chance aujourd'hui d'être commercialisée, de suivre un circuit du showbiz international, mais dans son essence et dans le passé, et je pense que aussi c'est valable pour le futur, cette musique restera toujours une musique de notre société, une référence de notre société. Parce que c'est une musique qui naît dans notre société, qui retrace la vie des gens de notre société. Et donc c'est une musique qui accompagne, qui nous éduque, qui nous fait apprendre des choses, qui nous fait comprendre la vie et qui nous accompagne dans toute la vie. Parce que moi, quand je vais en studio pour enregistrer, et je pense que c'est valable pour tous les autres musiciens sénégalais, nous ne pensons pas le nombre de cassettes que nous allons vendre ou bien le nombre de disques que nous allons vendre. Mais ce qui est important pour nous, c'est comment les gens de notre société, de la société sénégalaise ou bien des Africains, comment ces personnes vont percevoir le message tant musical que le message aussi à partir des mots. Qu'est-ce que cela représente pour eux? C'est ça qui est vraiment important. Et je suis convaincu aussi, que c'est ce message que la musique africaine peut apporter de concret aujourd'hui dans le monde entier. Parce que quand on voyage, on sent et on voit des gens qui sont fatigués, qui ont besoin de références, qui ont besoin d'équilibre. C'est vrai que l'Afrique a traversé beaucoup de problèmes, a vu beaucoup de choses qui font très mal, mais malgré tout l'Afrique reste souriante et c'est grâce à notre culture, à nos proverbes, à notre civilisation, à notre musique qui nous apprend à regarder la vie du bon côté. Voilà, et là, je ne serait-ce que de façon superficielle, un mot sur vos projets d'avenir. Les projets, comme c'est des projets, je pense que ça reste à l'état de projet, c'est pas encore concrétisé, mais je peux vous annoncer que l'orchestre Dan Lignol vient de faire une tournée de par le monde et se prépare à faire une autre tournée beaucoup plus grande. Et je pense que quelque part dans cette tournée, nous rencontrerons notre ami Ismaël Lô, parce qu'on a une tournée ensemble à faire aux États-Unis et au Canada qui s'appelle Africa Fête, qui est un genre de reggae splash qui réunira beaucoup de musiciens. Et il y a beaucoup d'autres choses, notamment des productions qui doivent sortir. Par exemple, la production que j'avais dédiée, que j'ai donnée aux musiciens de Dan Lignol, comme leur cadeau d'anniversaire. Ils vont le sortir, je pense que d'ici quelques jours, dans le marché sénégalais. Et toutes les recettes iront aux musiciens de Dan Lignol, pas à Bamal et au staff. léegi nu dégluwaat Baba Maal mais nu wax leen tuuti nekk ci ay jukkoom ku simple la ku yaru la ku xam ne alal génnewul fitam ci li muy def ku xam ne amul dara lu xam ne dana ko lekk bàyyi ak ñi mu àndal te dana fàttali ku démb ak barki dem ay mbokku démbam yi kooku mooy Baba Maal ñu déglu la ci sa morceau bi. Parce que damay introduire
sama ñaari rakk ñu ngi fii ñu gën leen a xam ci Ndongo Mbaye ak Zik damay profiter ci anniversaire bi pour remercier les musiciens du Dande Lignol ndax lu mel ni musique boo koy def te ñi ngi koy defandool amuñ ci yow laa biir yaakaar naa ni doo ci mën a sori ndax ñun de woykat yi ci kanamu scène bi la ñu mën a taxaw waaye ci ginnaaw tamakat yi ak borom guitare yi ak borom batterie ñoom ñoo ko yore te wax dëgg bi ma commencé musicien Dande Lignol ba léegi remarqué naa ne ay nit lañu nit au vrai sens du mot ndax c'est pas évident ci biir showbiz ndax foofu xaalis rek mooy dox wante ñoom seetuñu loolu dañu seet ci njëlbeen ba bëgg nañ li may def ma waxtaan ceeg ñoom ñu xam fi ma bëgg a dem ñu d'accord si te boobu tey ñu ngi may jàppale kon nag c'est pour moi une occasion ma remercier leen devant tout le peuple sénégalais. Zik Ndongo dañuy dellu cosaan tuuti nag ngeen baal. baax na ci nag. Demba Dia tey kontaan nañu trop ci sa yegsi fii tey nu bëgg nga wax lu tuuti rek ci sa xalaat. asalaamaaleykum maa ngi nuyu mbokk yi vraiment je suis content parce que Baba Maal c'est suma mag la mag ju baax et puis li muy def vraiment c'est vraiment nice quoi merci Baba Maal. Sidiki Badama Samba. noo ngay bëgg dellu cosaan nag ndeysaan Badou Podor la ñu jëm. waaw dañuy dem ba Podor. ba dem ba Podor ndeysaan. parce que bi ma nekkee xale dama naan seetaan foofu ci Podor. ɗum noon eɗen gondi ɗo e association des amis de Baba Maal ko musidɗo holno mbiyetɗa Abou Pam mbiyetemi ɗum noon kay association des amis de Baba Maal jeeɗa oui association des amis de Baba Maal mo yembal ko hen min jeeya holno jiiruɗa soirée vraiment soirée o weeli waɗi fayida futanko fof beltima quoi yaltan annene holno mbiyetteɗa musidɗo min Malick Ly mbiyetemi ɗum noon an woni président association ko min woni président o emin belti e jamma o hen no fewi min belti hen no fewi par ce que ɗum ko wurtinde pular o par ce que ni ko ne heewi fayida noon tan min mbawi wiide par ce que pular wawata mayde par ce que ni kadi ne ɓamta pular emin jetta moon onon élage e Tijanan e dendagal kala dariɗo ko wayno Amadou Mokhtar Ndongue en onon vraiment jinggere moon emin belti hen no fewi emin ñaago tan yo Allah ya nawnu moon yeeso yo Allah ɓamtu moon onon fof noon golle moon fewi Beda salmina njoolam banejo jomba korombal jaho jaho sawdiyade kame toyade beda salmina njoolam banejo mo jomba korombal sonna debana ma jeyna jolayla nayna motaylu geyna yabay leydi na werlo kaaje na debolom to njool bum banejo jomba korombal jahowa sawdiyade kame toyade mbere salmina njoolam
balejo mo jomba gorombal kula sipi gayni ko gayni kula uma koten ko koten mi talaki mi wawa uma de ya te ngati nyamde ko be pulla ko don lekal nokono jahawa jahawa sawdiade kameye toyade bere samina jola balejo mo jomba gorombal Allah wata nyonyo wata metelo polan Mariama mi di way gande juroy ganyeje ya takudi firani mbadi to waylaki mi fatatani noyam botida mbotu keci wa bani jando jahawa jahawa sawdiade kameye toyade bere samina jola balejo mo jomba gorombal godi sele sele wayli jane jane e wondo bange jeeri hede dowle ki ena dimina koyde jaho jaho sawdiade kameye toyade bere samina jola balejo mo jomba gorombal e bada habay bondo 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 bi bondo bondo bina ge bonge ko bonge ko bingari bondi ko bondi badogo madira o manye lady o ma pero kaje o ma ela lede ya rata jam jaka o ta jaka wote o ta yelam jungo rabo jam jode ana wana jolam balejo jomba gorombal jahawa jahawa sawdiade kameye toyade mere samina jolam balejo mo jomba gorombal guballa me en hirdi ma hirdi jordi wale boderi wubilidi wubori liwogu bajo jolna may bajal tufde jengtina may cene dendi sawla sawla faydane mayo bayto bayto fay maral mayo bembi wani bembi wanani ay saraba ko pulla fota ngalanka woni debbo sare iti jeddi ay iti jeddi itani mi jeddi ko naram balejo Mamadou Silla jahawa sawdiade kameye toyade bere salmina jola balejo mo jomba gorombal mamotilla kame samba ummo mamotilla kame samba ummo tugila na payike doki gelandoki dandokanaka lana modon brisalanka brijankalanka brisalanka brijankalanka brisalanka brijankalanka bridulendu briyendu yawde arnawam lodo batel je lampasarawa kam jahawa sawdiade kameye toyade bere salmina jola balejo mo jomba gorombal eliyo ilele jawaylen gara sarabe eliyo ilele jawaylen gara sarabe alla de ko wale la biku da toro sarabe eliyo ilele jawaylen gara sarabe yo kutanko be churien tetnien sarabe eliyo ilele jawaylen gara sarabe wala yo gidam bolle nani bibi de karfanay na benani ko la yo karchangay na benani bibi de e janyum na benani ko la yo kordiman na benani bibi de chile na benani ko la yo korgidam bolle nani bibi de kornay na benani ko la yo kendam na benani bibi de korchawde na benani ko la yo korgidam bolle nani
ko oɗen yo ko añam naɓe gari min mbiɗe korguede naɓe gari ko oɗen yo neraɓe naɓe gari min mbiɗe gammaji sar darima ko oɗen yo korjuma naɓe gari jinnude nde yillaɓe yillaɓe jinnunomi ko nder ma yillaɓe gambinomi ko ɗam gordu yillaɓe kumbani ngel sudama yillaɓe fombane yoro dandu yillaɓe kicca balile wade yillaɓe ganga waɗi jam fado yillaɓe kumbani ngel yidiyo yillaɓe samba kono ngel salinoma nabirayo nabiray noon e nabirayo jamde nabiray nabirayo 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 jamde nabiray nabirayo nabiray noon nabirayo jamde e nabiray nabirayo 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 jamde nabiray a kër muryo kër muryo kër muryo lane jattaɓe jaa nabirayo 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 gamtoɓe nabiray bana sarwi bana sarwi bana sarwi kaw jobel uddu suudu fedde dande leñonina wahina buguna sa yëmbal nina wahina buguna sa yëmbal wahina dande leñonina jara ayo mi dañi on dañi mi dañi en dañi mi dañi on dañi en dañi ha feddam dande leñol mi dañi woyo nele dande leñol mi dañi mboguna mo yembal ha mi dañi mboguna mo yembal mi dañi yo mo Ndakaaru jalli joobo min mi dañi ya o oy lela dede mi dañi ya buguna mo yembal mi dañi mi kawlaat mo yembal yaay mi dañi yeah. ɗum noon El Hadj Mal gonɗon kay heblade faade morceau El Hadj Mouhamadou Moussa Alhaji Mouhamadou Moussa Saydou Siré Ndiaye Hammad Sawa Kunna ɓoyɗo gaɗeji jamli jeeya ko dara halayɓe Fouta fof ne andi walla Pulaar fof ne andi walla kadi Sénégal e Afrique fof ne gandi holi kanko o gollimo e gurdam makko ko ina naftore ha joni nde tawno ko juutata ko eno yimɓeɓe ceedori wona tan hewde balɗe ala ko golle ɗe ko ɗum ɗon simtate Alhaji Mouhamadou Moussa Saydou Siré Ndiaye Hammad Sawa Kunna ɓoyɗo gaɗeji jamli so tawi yimama ambo hande jimol ɗum noon Elage dunuya velani ndari tuna funti foyni adona ko mere dunuya velani ndari tuna funti foyni iye adunya ko mere dunuya velani mi wondi duna jalni wayni adona ko mere ye dunuya velani ndari tuna funti foyni damanjay nana wanne damanjay nana ya wanne gante nana
mere dunu ya belani dare duna fote koyne damanjay nana ya woni dine gawlo nana damanjay nana ya woni dine gawlo nana nan damanjay nana ye damanjay nana ya woni farba bewdo nana duna ko mere dunu ya belani dare duna fote koyne damanjay nana ya woni demba janana demba ja damanjay nana wallahi ya woni gedam gollen le kettiɗen joni mbasuma gum sohna to ñandan dinguel gadadi joni noon Elage Mal sikki ala paɗen kay morso Mamadou Moussa jillu yiro jillu ɗum noon mataw joni en durtoto e jillu tawde ɓiɓe Fouta ɓe ko ɗanniɓe en jilloto kadi yillomi kido yillomi ne mbawmi taw ndungu so ɗumi dabbune jam koye weeti Dakaru koyna weli kono jilam leeli ar Mamadou Guido gira nawram Fouta kadi yillami Guido ya yillami ne mbawmi taw ndungu so rumi dabbune jam wiyete taw maayo tenni weli lumbade taw sisi ɓe jeeyi dogani belal jeere kankan ɓe jeeyi dogani belal temme kawde mbatire fayi dow jeere waranam lella tonganam cama ba jeeri banga tawadi kame toyade mbaɗa salmina nenam mbeɗa salmina baba mbeɗa salmina gogoyo mbaɗa salmina kawam mbaɗa salmina miñam men mbeɗa salmina badam men mbeɗa salmina feddam dow mbeɗa salmina feddam mbeɗa salmina feddam les mbeɗa salmina feddam jamma jengi nina nina pada nyari nina oh nina ndogu foyni nina nina sayide sare dunia nina ada nyama ada mijo nina ada leli ada mijo nina hajika afela ani taw non ko gilli waynima ina tidi doyra wuro jagu bay mulunde
jamma funtimi ummemi jamma funtimi takimi yondam ne jata jamma funtimi ummemi Hakimi yona beda paigire jine jada karena jine oyiro oyiro oyari oyiro miyiro oyele mata oyengele udo keke oyiro oyari oyiro oyare Hakimi yona beda paigire jine jata binan kooku c'est ànd ak moom en 111 Podor boobu temps maa ngi def 4e CG bi ñuy def 3e man ak Mansour Seck nu ñuy ci troupe départementale bu Podor représenté région du fleuve am médaille d'or bi ma delluwaat Podor mu am rencontre entre tout départemental Podor ak lycée Charles de Gaulle ci laa xamee Baba Mal bu baax booba temps man maa doon chanteur bi boobu lu Baba di def moom en 113 Baba Mal ma doon déglu ci rajo bi moom ak Mansour Seck mais bu nu ñëwee ba année 75 ci la Baba Mal dugg ci biir musique man tamit ma xamee ko bu baax jox ko doole nekk vocaliste man maak Mansour Seck mi toog tey ba vers les années 117 Baba Mal créé Yelitaare Foot ba 1982 ci la dem France mooy li ngeen wax léegi rek loolu na demee si morceau bi ci tegu Cheikh Tidiane ɗum noon caggal jinama ndeysaan jijam lalay berdam doydi geggami mi joji musdi koɗo mi hamto mi sabbito mi miijo hakkimama mi taga hakkima sangay sangare ndekkol yimɓeɗi ɓeɓani jammaji tingre bombe sagataɓe newlewal deminare
Patat may te maru ye Whoa maru tara Yo Patat may te maru tara Jamana ni jangang maru tara maru ye Waliyan waliyabe maru tara maru ye maru tara ma xam ne moo doon sëriñu Alfahima Yoro muy nijaayu Cheikh Sidi Alhaaji Malick ja foofu la waye borom jiyaar ja foofu la waye ko xam ne ca dëgg-dëgg bu ne tey Afrique ca dëgg-dëgg ñëpp ngi wax ashhadu an la ilaha illa allah def na ci lu bëree bëri kooku mooy Cheikh Omarul Fuutiyu mu ànd ak Samba Jabare Samb mu daan maamam ak baayam daan wéyal buuna ak alburi Samba Jabare Samb yaroo ci keppaaru Madame Yaay Sidi mu jox ko doomu Alaaji Malick di Alaaji Mansour mu yar ko ñoom ñëpp tey nag ñu ànd xalam buum gi xam ni Alaaji Malick daf daan wax ni tariixa bu xam ne Umarul Fuuti yu doonu ca dara lu dul taalibe Alaaji Malick nga ca tariixa booba Baaba Maal tey siggal nga askan wu réew wi muy Sénégal ak Afrique ndax Samba Jabare nee na léegi ca dëgg-dëgg sa dundu pertul waaye ñi xam ne duñ leen daan waxtaani démb ak barki démb ak fi diine aw ak fi lislaam aw Baaba Maal mosoo fàtte loolu di indi Cheikh Omarul Fuutiyu ndax lislaam kenn mënu ko wax ci indi woo Cheikh Omarul Fuutiyu kooku mooy Baaba Maal Cheikh Tidiane yaakaar naa ni Mbasu Ñang kuy Mbasu Ñang nag en 1974 Mbasu Ñang ak Baaba Maal ci la ñu intégré troupe bu mag bi Leslie Fouta ci la xamante nag ak Samba Thiam mi nekkoon fii ci rajo bi yàlla ko yàlla yërëm mu daal di xàmmee Baaba Maal xam ni kii ca dëgg-dëgg mu xàmmee Baaba Maal xam ni kii avenir u Sénégal la ak avenir u Afrique la Baaba Maal masul denc di ànd ak Mbasu moomu nag la ñu bëgg woo waxtaan ak moom maag Cheikh Tidiane ànd Mbasu Ñang jama funtimi ummi mi oyiro oyare o hajjoyi o yamala jumatal o tabtiri o wiyama tabtir mar o maninama inde Cheikh Oumar Al Foutiyou koɗo subaka ñumro nangue hoore Marioma Banjagara Marioma Banjalla Marioma Madina Marioma Waytela Marioma Sansali Nyande wade Madina Pere bolol firtama
andi wolde Madina fere colonial bonnama wallahi jara Mamoudou Amar Kurawan ade wada Alpha Oumar Ceerno Bayla ato Aliou Njarabi poto sawako jarama jambareɓe yadunoɓe Cheikh Oumar kay nimsita jamnati e Fouta bibe sohnaɓe Fouta gare ñembene mawɓe men darinoɓe diggiɓe maɗe koye fanima gole jambareɓe Afrique yejita lam toro tidi kisa digi mana fore Afrique yejita